ndombay tànk ku jigéen ki du jar muy tekki ndax bu tekkee itam fa mu nekk góor du ko fa mën a wut te ñi dugg ci assemblée nationale ay góor la na bu fàtte ni Amadou Ba duggaan assemblée nationale te Amadou Ba dafa bokkoon ci les vice présidents kon bureau bi instant bi il faut que ñu defaraat ko ma gis ni Pastef daal li ma ci nemmeeku mooy concours Gorée daal xam naa ni moom lañ nekk ñu def am na nag gars yi samp ay laaj di wax ni ndax Gorée la wala politique la mais dafa nekk benn chaîne boo xam ni nii rek la mën a demee parce que dafa commencé ci kaw déggoo olof yi wala ci suuf olof yi dañuy faral di wax naan teg leen ndab ba ca suuf bu dëngee rek yi ci kaw dañuy dëng mais bi ci suuf bu jubee rek yi ci kaw dañuy mën a jub mais El Malick bi nga xam ne moo leen chefé moo nekkoon ci seen kaw mën naa ni coiffé leen ñoom ñëpp dafa toogin wu jub boo xam ni ñu topp ci ginnaaw mënuñu def leneen lu dul voilà topp ni mu defee parce que yaakaar naa ni bu ñuy wax intérêt rek ak privilège tey El Malick moom moo waroon a taxaw di siisu ak a sigiñu mais moom ci jëmmi boppam moom moo njëkk a tekki ndombay tànkam c'est que moom mii le président de l'Assemblée nationale moom moo mën a démissionné tekki ndombay tànkam mais ñi nga xam ne ay vice président lañu ay vice président lañu ñooñu moom ko dëgg yàlla mënuñu waxaale Cheikh Thioro Mbacké nag moom diggam ak Ousmane Sonko dafa nekk une relation bu particulière boo xam ni Ousmane Sonko taxaw na fu ne wax ko man fekkee naa mooy gàmmam googu muy def foofu lay ca Mbacké Bari Jolof Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloo ak Cheikh Thioro Mbacké da jàkkaarloo ak ay way juróom jàkkaarloo ak waa dëkku Cheikh Thioro Mbacké ñi leen diggam ak Cheikh Thioro ci relation waaye itam confiance gi dox ci diggam ak moom bu amoon lu muy séddale Pastef te ñetti nit kese war koo yore Cheikh Thioro dina bokk ci ñetti nit yooyu kon xam nga ni kon Cheikh Thioro walla am na xam nga bu ñu ne Pastef ak ni mu toll ni mu yaatoo Ousmane Sonko Cheikh Thioro sax des fois muy wax naan su jàngoon moo waroon nekk candidat bu doon jàng na tey Ousmane Sonko moom lay désigner mais lu désigner président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais moom xam nga donga daara la kon ku mel noonu wax dëgg ne yàlla bu defee bu jëlee décision bu mel nii du nekk loo xam ni lu naan guléet la wala lu ñu bett la nangam te ku xam Cheikh Thioro Mbacké également xam diggam ak Ismaïla Diallo ñoom ñaar boo xoolee assemblée bu amee bu dee am nga tuuti seetlu ñoom ñaar presque ñu ëpp lu ñuy ànd Cheikh Thioro Mbacké ak Ismaïla Diallo bu ñuy toog sax lu ci ëpp bari des fois ñooy dend voilà mën naa ni ay xarit lan yoo xam ni presque réeroo wuñ ci lu baree bari kon bu Cheikh Thioro Mbacké démissionné ñu gis Ismaïla Diallo démissionné ce qui est sûr et certain mooy kenn ñoom ñaar ñoo ko waxtaanee waaw waxtaanee nañu en tout cas même bu fekkee ne xamoon ne daañu ko def itam waxtaanee nañ ko ñoom ñaar ci seen biir ba déggoo ci ba kenn ku nekk xam ni dañuy démissionné ñu jël ko kon mu nekk loo xamante ni si nii en tout cas man dama jàpp ni lu logique beneen bi ci des mooy Assemblée nationale bi gis nga Ousmane Sonko que muy Ousmane Sonko que muy ñeneen ak ñeneen parce que Ousmane Sonko El Malick Ndiaye muy démissionné dafa démissionné tour démission la nii rek mais dama gëm ni liggéey ba lam su mboon moom moo koy àggal parce que El Malick ba tey député la à l'Assemblée nationale te le fait que Ismaïla Diallo di démissionné ñëpp gis nañu xalaat nañu ni moom mooy ñëw mooy nekk premier vice président maanaam mooy topp ci Ousmane Sonko de ce fait bu toppee ci Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko mën na bañ a teewee séance plénière yi bari même yenn ci voyage yi président bi daan def sax te El Malick commencé woon Sonko mën na ko bañ a def maanaam El Malick tey bu ñu tabaatee bureau bi mu nekk premier vice président séance plénière yi bari Ousmane Sonko mën naa sax bañ a ñëw njaay toog këram rek El Malick ñëw maanaam dikk présider. mais est-ce que tamit loolu bokk na ci li nga xamante ni moom la Assemblée nationale di xeex. waaw mais xam nga Ousmane Sonko am na lu mu wax ci bi ñu ko falee. mu nekk président Assemblée nationale nee woon na dinañu réorganiser wu ci suñu biir ba yow El Malick Ndiaye liggéey bi nga xam ne su mën nga ko nga mën koo àggali. suñ ko laat di maanaam dinañu réorganiser wu ci suñu biir ba yow El Malick Ndiaye liggéey yu am solo yi nga xam ne commencé woon nga ko nga mën koo àggali maanaam Ousmane Sonko mën na nekk le président de l'Assemblée nationale nii rek mais en réalité man jàpp naa ni la ñuy doxal dëgg-dëgg ba mooy dañ koy bayaat ci loxo ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye même su fekkente ni comme ni ko Ousmane Sonko waxee Ousmane Sonko moom fa tey bu mu toog daf koy toog fees ko dell ba mat ko sëkk alaay gis nga Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale bii nii am na ci yeneen chantier yoo xam ni am na ci yeneen chantier man ci sama gis-gis bopp am na yeneen chantier yu mu ci xalaat
lu dul di àggali wala di toog wala di dox yi ba nga xam ne moom la El Malick loolu El Malick mën na koo continuer dox sans problème El Malick li mu continuer woon li mu sumboon lépp ci Assemblée nationale man gëm naa ni Sonko du ko ci wutu ci dara lépp mu moo ko nar a àggali Sonko man dama gëm ni dafa ñëw ak yeneen i chantier yoo xam ni xëy na après danañu si ñëw benn par benn danañu ko dox tey sànq sax maa ngi gis ñuy wax que ni foofu léegi ci Assemblée nationale ba ki nga xam ni moom mooy nu mu tuddati yenn ci ay députés yi nga xam ne voilà une proposition de loi portant révision de la Constitution portée par un groupe de députés a été déclarée recevable par le bureau de l'Assemblée nationale. Selon ce dernier, la proposition de loi intègre toutes les observations issues de la décision du Conseil constitutionnel numéro 4C26 du 25 mai 2026. Elle sera transmise au président de la République pour avis. Pour rappel, la présidence a déjà fait un avant-projet de loi portant révision de la Constitution qu'il avait soumis au Conseil constitutionnel pour avis. Est-ce le même texte avec les observations de cette charge? Est-ce un autre texte qui prend en compte les observations des charges? Lii suñu confrère Ayoba Faye moo ñu ko baaxee moo ci ñambaas question yooyu moo tax il fallait me préciser ko mais Assemblée nationale ñi ngi vient de déclarer recevable une proposition de loi portant révision de la Constitution boo xam ni préciser wuñu nag yan député man li jàng communiqué gi alaaji effectivement defal ndànk communiqué gaa ngi ni le bureau de l'Assemblée nationale informe qu'au cours de sa réunion tenue ce vendredi 12 juin 2026 monsieur Ismaïla Diallo et Cheikh Thioro Mbacké, respectivement premier et troisième vice-président de l'Assemblée nationale, ont présenté leur démission d'édites fonctions occupées depuis l'installation de la présente législature. Le bureau en a pris acte et salué leur disponibilité et leur engagement au service de l'institution parlementaire conformément aux dispositions de l'article 18 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Le bureau informe par ailleurs avoir reçu, examiné et déclaré recevable une proposition de loi portant révision de la Constitution. Cette proposition portée par un groupe de députés intègre toutes les observations issues de la décision du Conseil constitutionnel numéro 4C 2026 du 25 mai 2026 conformément aux dispositions de l'article 69 alinéa 4 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Ladite proposition sera transmise au président de la République pour avis. Enfin, la conférence des présidents réunie ce jeudi a adopté le calendrier de travail des affaires en instance. Alaaji lii mooy communiqué ginnaaw bi ñu constaté d'abord la démission des vice-présidents notamment le premier vice-président Ismaïla Diallo ak ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké parce que loolu la Assemblée nationale di soogee def maanaam day prendre acte ba pare day constater ba pare gannaaw constatation après ñu daal di procéder nag naka la ñuy def ba jëm ci tabaat bureau bi falaat ñeneen ñoo xamante ni si nii parce que comme ni ko règlement bi waxee bu fekkee dafa am ku gaañu ku démissionné ku def nangam dañ koy constater ba pare bu ñu baree ñu dans les plus brefs délais nag ñu organiser waat yeneen élection yoo xam ne dañuy tabaat bureau bi ñooñee nga xam ni dañu démissionné dañu gaañu et cetera dañ leen ni wutal ñoo xam dañ leen di wutu ñoo xam ni dañ leen di remplacer kon lii mooy li nga xam ne moo ci mooy li ma doon wax sax que ni Ousmane Sonko ak Pastef dinañu organiser wu de façon boo xamante ni si nii li wér te wóor mooy ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li nga xam ni amoon nga ko ci comme liggéey dara du ci sooxe dara du ci wàññeeku ñoom ñëpp maanaam dinañu ko àggali alaaji comme ni ñu ko sumbe woon léegi nag xibaar bi nga xam ne moom moo ci am rek mooy li ma wax sànq mooy par ailleurs boobee nga xam ni gars yi ñàmmas nañu ko ci communiqué gi mooy que ni jot nañu wala déclaré nañu recevable alaaji bu ñu sukkandikoo ci communiqué gi ñoom waa Assemblée nationale une proposition de loi boo xam ni une proposition de loi portant révision de la Constitution comme ni mu ko waxee gis ngeen nu mu tuddati gis ngeen pour rappel comme ni mu ko waxee pour rappel la présidence a déjà fait un avant-projet de loi portant révision de la Constitution qu'il avait soumis au Conseil constitutionnel pour avis.
ñu samp moom nag mu samp laaj di wax ne est-ce c'est le même texte avec les observations de cette charge, est-ce un autre texte qui prend en compte les observations de cette charge. En tout cas mu nekk des questions yoo xamante ni si nii gars yi kenn ku nekk yaa ngi koy posé. Am ñu jàpp ni sax xëy na peut-être dafa maanaam beneen texte la wala dafa war a nekk yeneen texte. De toute façon Assemblée nationale moom lii Waly Diouf Bodiang doon wax naan gem bi fi mu ne nii yëngu na te ku nelaw ku ne boo moytul mën ngaa yeewu jee àllaaxira loolu laa fi gis. Gem bi yëngu na te ku nelaw ku nekk mën ngaa yeewu jee àllaaxira te bu ñu fàttee nii le député Guy Marius Sagna également démb ñu ngi ci doon waxtaan. Effectivement. Muy les caisses noires wala sax la fameuse caisse noire bi nga xam ne ñenn ñi dañuy bañ ko tudd. dugal na ab proposition de loi boo xamante ni si nii dafa bëgg ñu encadrer ko ba pare li ci gën a yéeme mooy ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ji ndey mbir li alaaji lii la ci wax ci mbirum caisse noire yooyu nga xam ne ñi ngi ci lan juin ñi ngi ci 12 juin n'est-ce pas. Effectivement. 2026 président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi ngi ko fal depuis quand 24 mars 2024 kon mi ngi ci sa 3e année parce que réforme yii nga xam ni dañ ko diggoon bokk te lu jëm ci mbirum caisse noire gi bokk ci ñoom dañu waxoon ni dañ ko fas yéenee def ci seen ñetti at yu njëkk ce qui veut dire que kon jamono ji ñu ngi ci ñu tuddati 3e année bi. ñu ngi ci 3e année bi ba ci jeexantalu ak 3e année sax mën naa ni parce que premier trimestre jàll na xam nga semestre ñu ngi ci 2e semestre premier semestre jàll nañ 2e semestre. Assemblée nationale également décembre bii jëm incha allah ci la war a am 2 ans te ñëpp xam nañu ni bu amee 2 ans wala jortu nañ ko bokk président Diomaye daf ko nar a tas ce qui veut dire que ni maanaam lu jëm ci mbirum caisse noire gi Assemblée nationale. alaaji caisse noire yi nga xam ne moom la gars yi ñu dugg léegi ñu jublu ci pour càmm parce que Ousmane Sonko dafa ne woon benn rappel la défend dafa ne woon nous avions dit que nous supprimerons les fonds dits politiques et les remplacerons par des fonds spéciaux votés par l'Assemblée nationale pour les opérations ultra sensibles. Nous avions dit que nous soumettrons les fonds spéciaux à des contrôles spécifiques et a posteriori par une sous-commission composée par des membres assermentés. Nous avons mis des délais dans le programme du candidat Diomaye. Dans le programme du candidat Diomaye, nous avions dit que cette réforme serait effective dans les 3 premières années au mandat. Dégg nga dans les 3 premières années au mandat. Kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye réforme yi nga xam ni Sonko dafa ko doon rappeler ci lu jëm ci caisse noire gi def nañ ko ci programme mi ngi ci son programme dans son programme. Ousmane Sonko li la ci teg alaaji ginnaaw bi mu fàttalee kàddu yi nee na effectivement ñu ñoo waxoon ni danañu supprimer li nga xam ne moo jëm ci fonds politique muy caisse noire yi remplacer ko ak ay fonds spéciaux yoo xam ni dañ koy voté jaarale ko foofu léegi ci Assemblée nationale ngir yenn ci dépense muy opération ultra sensible yi nga xam ne dañ koy def te mënuñu ko fësal des fois mu jàmp koo xam ni mënoo dem Assemblée nationale di voté parce que boo nee mënu ko fësal rek mooy doon Assemblée nationale parce que boo demee Assemblée nationale da nga ko fësal di voté ay budget kon fonds spéciaux mënta ñàkk mais Ousmane Sonko teg ci ni fonds spéciaux yooyu nee ne dañuy teg une commission composée de membres assermentés yaa xam député nga yaa xam magistrat nga yaa xam lan nga mu nekk benn commission bu restreinte boo xamante ni si alaaji ñoom ñooy taxaw ngir di saytu loolee bépp dërëm boo xam ni yëkkati nañ ko fan la dugg ak fan la dugg te loolee moom Ousmane Sonko nee na dañ ko def ci ay délai ci programme ki nga xam ni mooy nekkoon seen candidat di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy que ni bëgg nañ ko amal ci seen ñetti at yu njëkk te ñi ngi ci 3e année bi
premier semestre bi déjà sax mën naa ni xaw naa jàll alaaji yemu ca moom Ousmane Sonko mu ni lii ma leen wax moom bu soobee yàlla du ñu génn ci ñetti at yi te defuñu ko mooy li nga xam ni moom la ñu diggee woon ak askanu Sénégal ci caisse noire kon caisse noire président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi alaaji instant bi balaa yàgg dara ñi nga xam ne ñoo di waa assemblée nationale danañ ci jublu dugal ay projet de proposition de loi yoo xam ni dañuy voter ngir encadrer li nga xam ne moo di caisse noire gi nga xam ni moom la gars yi ba ñu dugg parce que nag li tax Ousmane Sonko di insister ci caisse noire gi ñenn ñi di ko woo ay fonds politique ñoo yey wooy ko fonds politique mooy que ni boo gisee Macky Sall mais dafa daan utiliser ce caisse noire là daan ci entretenir ay militants daan dem di ci jënd yenn ci ay responsable mooy bu ñu jëgmalee élection nga dem yëkkati benn xaalis bu takku ci caisse noire gi parce que dañuy yëkkati natt ay milliards yu bari jox la ni la ci neex defal bu la neexee taalal kenn du ko lijjanti su ko defee saa bu ñu jubee élection nga jël ci koppar googu noonu jox yenn ci sa ay jege ñaare ñoom ñu dem ci yenn ci responsable yi tas fa xaalis maanaam yow da ngay jox sa ay lieutenant dem jox yenn ci ay responsable ñoom tim également ñu mën a xool naka la ñuy def ba mosal yenn ci militants yi su ko defee noonu lañ daan jëndee yenn ci sénégalais yoonu lañ daan jëndee maanaam électorat wu sénégalais mu nekk xaalis boo xam ni dafa am leneen lu ko taxoon a jóg mais au finalement yenn ci njiit yi dañ ko daan utiliser daan ko politiquer loolu mu ngi gënoon a fës ci ki nga xam ne moo di Macky Sall loolu moo indoon Macky Sall sëñ bi boo daan dem palais boo nee ko ñoo bokk maam sax booy génn boo da nga génnaale 10 wala 20 millions nga xam ni boo daan dem palais génn ak benn million sax da nga naan tey sama journée doxul baaxul loolu lañ nemmeekoon ne lañ nemmeekokoon ci Sénégal maanaam yow booy dem palais moom sëñ bi boo amee audience palais moom sëñ bi ñi ngi fàttali ko Kouramaki da nga daan woo di ko invité sax man je me rappelle jamono boobu xamul ma doon moom mooy invité ay Kouramaki mu naan la yii dama am audience sama waaye yéen musti ñëw piqûre bi ma daan damay woo di invité Kouramaki jamono jot mais da nga koy woo bis woo naa ko tombé mu wax audience sëñ bi mais importance gi mu jox audience bi man su jumul sax dañu kaay woon émission déjà man ak moom mais ci diggante bi ñu accordé ko audience mu war a dem mu ni dara du ko yàqal audience bi nga xam ne am na ko parce que ñoom xam nañu alaaji audience biir palais loolu yëpp nag lu ko indoon mooy mais fond caisse noire gi la Macky Sall daan utiliser ay jamono sëñ bi di ci pasaree xaalis réew mi bu politique dikkee nga gis gars yi di tasaare réew mi ay muuru Lamine Massaly xoolal nañ daan def réew mi génnee ay takki millions suñ bi teg ci taabal ji naan Macky Sall moo joxe lii di tasaare xaalis ci réew mi loolu kañ ko gëj a gis loolu nag bu ci dolli ko parce que président Diomaye moom dafa woote woon rupture ni loolu dootu fi amati waaye léegi bu ci dolli ko léegi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni woon ni waxoon ñu tekki na ndombay tànkam ci biir parti bi ñu naan Pastef ndax bëgg a nekk au-dessus de la mêlée n'est-ce pas mooy dootul duggati ci politique dootul waxati ci politique te am na interview wala sax xaw ma déclaration parce que moom doo nga toogoon ci jot na média sëñ bi doon wax naan président bu ñu fal ñàkkal boppam fayda wàccee boppam bay nekk ci ay parti politique ak ay formation politique ba ñàkkal ko fayda kooku moo njëkk a ñàkkee war ma boppam président Diomaye moo ko waxoon waaw ñun di gis ni kooku moo génnee communiqué ci coalition Diomaye alaaji di renforcer ci